Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa inni a'udzu bika wa zurriyyataha minaz zaitanir rajim. Rabbi a'udzu bika min hamazati zayatin wa a'udzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi siifu Munawwir TV di leen jox ku si nekk si wàccuwaay di tuub bu baax di jéggalu bu baax si gëj a def vidéo bi di leen wax fàttali rek doo am si yeneen programme yu nekk pour di ko waajal pour njëriñ leen kese pour ay njëriñ ay programme njëriñ rek moo ñu teewoon moo taxoon ñu gëj a def ay vidéo dañuy préparé def benn vidéo boo xamante ni day jàngale ñu fëragul ijji mën a fer ijji tamit suñ ci noppee danoo jiitaloon diine waaye buñ ci noppee daan def jàngale li nga xamante ne moo lay xamal say faratay jàpp faratay julli faratay sang ak mboolem lépp lu aju si diine comme ni ñu ko waxoon di la ñaan nag nga seetaan vidéo ba mu jeex bu ko defee njariñ ñi ci wax nga daal si mën a jariñu boo ko xasee ba cliquer rek ñu ngi lay ñaan nga seetaan ko ba mu jeex su ko defee di nga si jariñu sa mën nga see jariñ ñeneen di la joxaale beneen yi da nga bel si seen bi ñu ngi ñaan rek nga daal di abonné daal di activer cloche notification bi daal di koy partagé su ko defee vidéo nga di la ñaan nga daal di aimé vidéo yi waaw daal di activer daal di ko aimé daal di abonné activer cloche notification boo defee vidéo bu mu dugal nga bokk si ñi ko jot nga partagé ko tamit ndax ñu bëree bëri ndax si mën a jëriñu te ne doo dikk daal leen indil secret Aram Nasrah waaw tey secret Aram Nasrah lañu leen indil pour koo xamul mooy dolli sa wërsëg si saahir ak si baatin dolli sa xaalis sa kàttan ak si saahir moom daal wërsëg lay yaatal tey moom leen indil di leen wax tamit ñi nga xamante ne noonu lañ ko war a defee liñ ko war a utilisé woo mooy juróomi waxtu yi may waaj a lim mooy balaa nga koy juróomi waxtu yi may waaj a lim si juróomi waxtu yooyu si ngeen koy daal di def da ngay jàng seen koy def juróomi waxtu yi moo nekk suba boo jullee suba ba noppi nga daal di koy def dina leen ñu wax ni ñu koy defee ak ñaata yoon nga ko def ak boo jullee tisbaar mooy bu añee ba noppi diggante boobu tamit mooy tisbaar boo jullee 2 heures rek moom tamit da nga ko war a def diggante boobu tamit da nga ko siy def ak boo jullee takkusaan moom tamit diggante boobu da nga ko see war a def ak tamit boo jullee timis moom tamit da nga ko war a def comme niñ koy waaj a wax ak gée niñ koy defee nag moo nekk ñii ñu leen di waaj a wax mooy da nga daal di jàng bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex jàng ko si jàng mu sell sa boo ko jàng nag nga teewlu fas yéene ko képp koo xamante ne jàng na ko moom da nga gis résultat yi lii ma la wax moom ku ko def da nga gis insha allahu rabbi nga jàng bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex teg si fatiha ginnaaw nag boo wérdee ba noppi nag si nga koy def ndax boo jullee nag da nga war a def baaqiyaat saalihaat su ko noppee nag si ngay def da ngay def baaqiyaat saalihaat rek ñaari koy ay portail koy waxaale leeral la lañ ko ba xam ni ko xam dañ ko mën a xamaale mooy nga def astaghfirullah ñetti yoon daa ngi def alhamdulillahi def du da ngay alhamdulillahi da ngay wax subhanallahi daa ngi wax allah daa ngi wax alhamdulillah fanweeri yoon ak ñett subhanallahi fanweeri yoon ak ñett daa ngi def tamit allah akbar daa ngi borom daa ngi rëjee laa ilaha illallah wa laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir loolu tax woon jug dañu ko see yokkaale rek pour luñ laal si côté boobu su ko defee nga mën koo xamaale Aram Nasrah da nga koy jàng bu ginnaaw boo jullee fajar ñi ngi koy war a jàng mi ngi toll si juróom-ñeenti yoon mooy 9 fois da ngay jàng Aram Nasrah laka sadraka wa wada'na anka wisraka allazi anqada sahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran fa iza faragta fansab wa ila rabbika farqab mu ngi koy jàng juróom-ñeenti yoon mooy 9 fois boo jullee suba daal di koy def boo jullee tisbaar moom tam comme noonu waaye li ma leen di ko wax tam la rek Fatiha ngay jiital teg si saar
su ko fatiha nga waaw maa fekk sa fatiha ngay bismillahi rahmaani rahim ngay jër teg fatiha julli si yonante bi daal di koy def soo noppee tamit daal di koy tëjewaat si yonante bi boo jullee tamit subaar bu nopp mooy 2 heures moom tamit noonu nga koy defee mooy da ngay jàng tamit alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahraka ba mu jeex comme niñ ko waxee woon si yoonu njëkk moom tamit nga koy jàng juróom-ñeenti yoon mooy 9 fois waaye nag moom tamit boo noppee balaa ñoo gën a dem si li nga xamante moom noonu nga war a defee boo noppee tamit ginnaaw tisbaar nga def ko tàkkusaan def ko timis def ko gee képp koo xam ne defe na ko ni ñu ko waxee résultat yi da nga ko gis insha allahu rabbi di nga ko gis insha allahu rabbi da nga ko gis sa du am benn werante te du am benn sikki sàkk di nga yëg ni ngay dollee ko di nga yëg ni ngay amee xaalis di nga ko yëg sa lii ma wax képp koo xam ne defe na ko nii ñu ko waxee di nga ko gis bu soobee yàlla waaye nag sopp nañ boo koy def boo jullee ba noppi balaa ngay jug fa nga toog ngaa ko def wala waaye nag bul bàyyi julli dem taxawaalu dem fu la neex bàyyi ba jamono ji la ne ba sa xel na si yar nga taxaw di ko def wala boog ngay waxtaan di ko def booy koy def da ngay teewlu toog jublu penku bank say wuum jàng fatiha tari bismillah baare jàng fatiha ba mu jeex julli si yonent bi jàng juróom-ñeenti alam la julli si yonent bi da koy tëjee képp xam def na ko danga ko gis ñi lañu fàttali tamit ñi ngi waaje yeneen programme pour programme bi ñu yor bu jeexee daañ jublu si leeralal leen da leen indi li nga xam ne fere bu ijji daa leen feral ijji daal leen koy defal ay baatu arab bindal leen ko si ak képp koo xamante ne tamit ñi ngi la ñaan képp koo xam gis nga si vidéo bi loo ñu mën a jàppalee côté seen bu fekkee dina am fenn fu mu juum wala fenn fu mu yàq ñu ngi lay ñaan nga di koy bind commentaire yi daañu gàngat ndax nag nit matul sa ñun ëpp ñu nag xam-xam dañ leen di yéene lu baax rek moo tax li nga xamante ne as xam nañ ko as néew ñu koy bëgg di partager ak yéen ñun lépp loo xam nañ ko si lu baax rek dañ ko ñëw partager yéen suñu noppi daan dugg si wàllum sangu farata mu kàllaf mi li mu war a gëm bu gëmee yàlla bu noppi gëm yàlla daa am yeneen bagage yoo xam ne nekk na si biir bu gëmee yàlla yeneen ñu si war a teg su noppee li mu si war a teg ay imaam ay yooyu yëpp danañ ko leeralal ay sangu farata ay jàpp yoo leen woo ne jiital nag waaye dunoo xasoon ba tàmbale bii rek ñu ne nañ ko àggale su ko defee su noppi daal soo di jub si loolu kon nag comme ni ma la ko waxee woon rek xaaral ma daal di xam naa dana ko defal si écran bi moom aram na sax dinaa ko jàngaat fii tamit ba mu gën a leer bu ko defee ñi nga xamante ne tamit dese nañ ko mën a jàng wala dese noo fer ijji noonu bu ñu xool écran bi di toppaat si li may jàng danañ ko mën a xam moo nekk nii dag naan auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin bi allahumma salli ala sayyidina muhammad musallim day jood wax alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka wa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran wa iza faragta fansab wa ila rabbika farqab noonu lañ koy jàngee te après boo na ko allahumma salli ala sayyidina muhammad sallim wala julli si yonent boo man nga daal di koy def vidéo bi ñu ngi lay ñaan yow mi nga xamante ne da nga see tombé noonu rek ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné ci chaîne bi activer cloche notification su ko defee vidéo bu mu dugal di nga bokk si ñi ko jub nga aimé ko tamit ndax di nga bokk si ñuy jàppale si liggéey bi nga commentaire boo amee sa xalaat nga wax ko si ndax dina bokk tamit li wane ni ñuy def mi ngi neex mi ngi tege si aw yoon tamit yéene leen lu baax rek moo tax ñu koy def kon tamit nga partage ko ndax lu bari mën sa jëriñ kon ñaa dem ak yéen foofu ba beneen yoon